niki dembu ci dimanche bi lañ doon amal ubité Saad Elimanel Fall bu Ndiarém gennaw ñaari at yi nga xamantene ñong ko doon défar jamono bu Ndiarém doon fa doon dajé ak jamono bu Louga bi le mat nak ñu daldi koy tuddé ki nga xamantene moy maire bu Ndiarém Malick Fall. Sante vraiment président jamono ak SFM bepp Cheikh Diack ak ñom paté ak ñi xamné ño nek seen ginnaw yépp ci parrainage bi nga xam tay défal nañ mako ci ubuti stade bi moy lu rafet donc tay ñu ngi mëna 1-0 amna yaakar vraiment yalla défal ndam li am solo ma ngi remercier aussi président adjoint maire Tiekoura ak président commission sportive di xam ñu and ak man tay ci gungema ak ñom ngunda ciam yépp donc di len sante del gëreum ndax li ci tiel la bok di ba encore une fois ancien jamono señ ASC la ñun ñoko mom ñun wa jurbel nañ ko téy nañ ko fonk nañ ko japp bu baax ndax tay mën na dem première division kon nak ñun dañu waxtaan ak señ biir ak commission set ban pexal yi mën def ba gën len dolel dolal yeen ASC ba vraiment ñom ko ñu atté sen objectif. En tout cas, nous avons fait une mobilisation. Ñaari pèru mayo ak enveloppe bu tollok 150 000 la maire bu Ndiarém dadi jox jamono bu Ndiarém Cheikh Dia di ki len fa tewal dadi ney rek yëkëti ay kaddu ngeeram jëmele ko ki di maire ñu contane rek ci parrain bi vraiment parrain du jour monsieur le maire Malick Fall biñ ko waxé téggu ci baat dadi nangu vraiment accepté ko indi ñu deux jeux de mayo en même temps yëkëti une enveloppe de 150 000 jox la joxuñu lolu vraiment ñing ko ci sandi ko ci gërem di contane yag na ko def nak mais tay mom vraiment suñu xol sedd na contane ñu bëgg dal ñaan dal ñu gané match bi ba victoire ndukale ko ko ci ouverture stade bi tay ay sa jabono en tant que trésorier mais sur le président commission jeunesse et sport de la municipalité ci ay kaddu ñaar le maire bu Ndiarém Malick Fall jexelé bi le ndaji té di wo ndaw ñi ñu def stade bi seen momel ndax rek ñepp mën ci jëriñu soñu waat nañu tam stade bi tay ñu ñoko mom nañ ko gëna topato nañ ko gëna ñongal ba stade 2 ans presque fulolu ñu kon tay bu ñëw ni ma nga soñ sama bobu soñ ñu jëf entité stade ba stade bi gëna rafet ba vraiment tay ku fi ñëw su xol sét ñu ngi remercier supporters yépp di remercier ñi fi ñëw yépp di remercier wa ñaar di ñaan yalla ay sa jëf yalla nako le premier division tay nañ ñëw nañ fi ñu leen ñaar jeu de paire de maillot japp ci bis ndax parrainage mom dafa metti élection lañ joggé motax way buñu sélon def lepp li jilat ben enveloppe tamit jox leen ko vraiment c'est le groupement kon di leen santat ba leen gëreum.